waaw delloo ziar onze billah bisimilah inna waliyallah jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama borom daaru waaw ginnaaw ma sant yàlla julli si bi sant sama ñaari waajur xam nga di nuyu waa parcelle 1 ba 26 xam nga Grand Médine Liberté 4 Cambérène waa Casamance sama waa dëkk xam nga maa ngi nuyu ñëpp di nuyu àdduna xam nga di baalu àq ñëpp di leen baal àq xam nga di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi xam nga di ñaan ñu nekk si hôpital yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen njaboot xam nga ñun làkk yi yàlla na suñu borom yërëm xare leen àjjana xam nga di nuyu sama waa écurie waa Sànjambur di nuyu sama coach xam nga di nuyu sama coach bu baax a baax a baax di delluwaat di nuyu waa 100 mètres xam nga di leen ñaanal fu ñu nekk xam nga yàlla na yàlla jëlee foofu du seen kër xam nga ñu nekk si prison yëpp xam nga ñëpp maa ngi leen ñaanal yàlla fu ñu nekk di suñu dëkkuwaay quoi suñu borom delloo leen seen loxo mbokk waaw waaw wala nuyoo ko waaw wàccaay comme dab rek xam nga ngay waaj comme yeneen combat rek mais bii da say raw quoi xam nga làmb moom boo jugee si làmb boo delaatee si làmb rek préparation day wute quoi waaw bii moom waa wute yeneen combat yi waaw waaw ñun am nañ taay bu ne écurie Sànjambur ay xale fi nekk rek dañuy liggéey rek ànd na suñu kus xam nga américain xam nga ñoom Bas Gana Waalo Alaaji Fall xam nga Pape Gueye xam nga di ànd ak ñoom di liggéey ñuy teg si code moo tax adversaire bu ñu munti am duñu jaaxal adversaire bu ñu munti am duñu jaaxal quoi waaw combat bi def na 2 mois et demi rek 2 mois et demi waaw bu ma bëree nekk yaa est-ce que deful 3 mois waaw 3 mois 2 mois rek waaw. Alliance Birame daa nekk sama yoonu làmb rek maa nekk sama yoonu làmb mais na bàyyi wax ji nag na bàyyi wax ji Alliance Birame man bu ma ko daanee si làmb laa lay wax de man su ma ko daanee du ma yokk benn paa. Olof Ndiaye daanaka ku amul lu la gënal am lu fi sës li sa xamul wala moom dafa sës quoi moo tax ñu ma war a bëre du moom. dama nekk si contrat quoi su ma si génnee danaa la wax ñan ñooy sama adversaire waaw pas Alliance Birame quoi mais lamb la daal lamb kenn du ko xeeb xam nga lamb la quoi waaw adversaire comme yéen adversaire yi moo ma jiitu si lamb xam nga dugg na si lamb 2015 xam nga 2014 man fin 2018 laa dugg si lamb kon jiitu na ma lu mu dee réew jiitu na ma 4 ans wala 3 ans si lamb xam nga dañ koy jox cër bi grand frère la dañ koy jox cër bi quoi jox ko lu mu yor lool yàlla ma yàlla sutura si ko may man dam seetu guy lu mu indi fekk ñun pare nañ lépp ñu ngi liggéey ñu ngi suñu kus suñu moniteur maam sa tamit maa ngi nuyu bu baax waa Salba maa ngi leen nuyu bu baax a baax lu mu indi fekk ko fi parce que ñun pare nañ fépp bu ñëwee xeex ñu neexal ko gem bu ñëwee bëri ñu neexal ko sut bu leneen la ñu teg bësal bi waaw ñu si kawam comme nii rek yaa ngi gis ñu si kawam bu baax xam nga ànd suñu mbokk xam nga suñu waa écurie suñu kus xam nga samay am di jàmm tamit xam nga samay entourage ñu si kawam bu baax xam nga waaw sama waa dëkk rek waa Casamance waa parcelle Grand Médine bi xam nga comme deb 100% Grand Médine bi tamit xam nga maa ngi si woo bu baax a baax di leen si woo bu baax a baax ñu jàpp si combat bi combat déclenchement la xam nga du combat bu ñuy caaxaane quoi combat déclenchement la xam nga suñu porte lamb la xam na lu ñu jaral waaw xam na lu ñu jaral bu baax a baax waaw fu ma ko daanee yàlla baax na samay morom rek ci kaw si grand frère yi waaw su ma ko daanee fa la may yóbbu colonisation bi gars yi pare nañ bi yàgg juste la ñuy xaar rek xam nga lu ko delee Grand Médine parcelle 1 ba 26 sama waa dëkk Casamance xam nga waa Liberté 4 am di maa ngay woo bu baax a baax si combat bi xam nga am di bu Liberté 4 ñoom Mohamed Nabi xam nga ñoom ñëpp maa leen di woo waa Cambérène 1 ba 2 xam nga waa Kër Massar xam nga waa Tivaouane Peulh Sadio Ndiaye borom Tivaouane Peulh maa ngay woo bu baax si combat bi xam nga di woo ñu may jàppale nag ku si mel ni suñu ministre de la jeunesse Malick Ndour Pape Malick Ndour maa ngay woo bu baax a baax si combat bi xam nga président Vieux Diagne xam nga Amine Ndour suñu président AIC xam nga maa ngay woo bu baax a baax si combat bi xam nga di woo ñëpp xam nga maire Abi Dioum bàjjen gox maa ngay woo bu baax si combat bi xam nga ku mel ni grand Sadio
Sadio Ndiaye maa ngi koy woo bu baax a baax a baax di woo Persila bàyyi baax a baax a baax waa équipe bi ñëpp waa équipe Sadio Ndiambour ñëpp ñoo maa ngi leen di woo si combat bi seen combat la xam nga du combat keneen combat équipe Sadio Ndiambour xam nga di woo ñëpp xam nga Persila bàyyi daam open presse waaw kii samedi incha allah samedi maa ngi si woo presse yëpp xam nga di si woo ñëpp daal samedi xam nga ñun ne ñëw yëngal ko terrain avenir xam nga comme dab maa ngi si woo ñëpp xam nga di si woo sama grand koñ yi waa mbaar bi xam nga di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Ousmane Diallo Wiz Onda xam nga sama idole Jigo xam nga di woo ñëpp si combat bi ñu siy jàpp ñëpp ñoo jàpp si mafia firi bàcc bi xam nga combat bi ñoom kenn du leen xaar ñu leen woo ñoom si lañ bokk ñoom moom yëf bi xam nga mafia firi bàcc bi waa mafia 22 bi 0 heure bi 21 xam nga waa frontière 20 maa leen di woo bu baax a baax si combat bi Grand Médine bi xam nga mafia Grand Médine bi bu teg boppu coor xam nga banlieue 13 xam nga waa mafia 12 37 bi 12 37 waa arabe bi xam nga waa Massa Dior Massa Gol Tapé xam nga ñuy sama combat ñuy indi ndugub yëpp xam nga maa ngi nuyu bu baax ñoom Zos xam nga ñoom Zos ñoom Youssou ñoom Dóor waar xam nga waa Massa Gol Tapé bi yëpp alaaj Seexu bu doomu ndey Papa suñu grand la suñu lépp la xam nga di ko encouragé tamit xam nga làmb moo demee noonu def na lu mu war a def yëpp xam nga lu mu war a def yëpp def na ko lu mu yaakaar da koy may ndam def na ko xëy na bisu ñàkk du bisu am quoi xam nga di ko encouragé bu baax a baax di ko encouragé bu baax moom Papa moom amatul lu muy def si làmb amatul lu muy prouvé si làmb maanaam lu mu war a prouvé na ko xam nga ku bëri ay 20 quelques combats xam nga kooku maanaam amul lu muy wane si làmb quoi xam nga di ko ñaanal nag jàmm bu baax a baax di ko ñaanal jàmm bu doy xam nga di woo père ba mam père ba maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax Mansour Ba mais Papa Sow moom maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax ak ñoom Modou Lo xam nga ñoom waa jàmbaar yëpp daal maa ngi leen di woo waa 18 incha allah waaw ba le 19 instant à suivre moo ko waxee fii mooy loolu Alliance Birame damay ragal mooy loolu Alliance Birame waaw na ñëwoo jàmm rek xam nga dal ko yàlla may ko wër xam nga ñuy bëri si journée bi yëpp yàlla suñu borom may leen wër may leen jàmm xam nga ak promoteur bi ñu ñëw si bis ba ma ñëw ma neexal ko géem neexal ko si teg bësël bi Alliance Birame yaa ngi may dégg arnaque mooy wax ak yow boo déggalee sa bopp mu neexal la géem neexal la chute teg bësël bi waa Kapsin Zambala bi nag ñu ngi waaj bu baax a baax baana yi waa Arrivé Congo cinéma de Paris gars yi ñu ngi waaj bu baax a baax bu xefee du gis jële na ñëw rek incha allah dal jàmm waaw wasalaam di bëggee ñëpp daal waaw mooy loolu. comme ni nga ko waxee rek combat yi moom combat la comme combat yi fi jaar rek waaw yaa ma gën a xam mais bii da see raw quoi mun naa ne mooy suñu premier spécial voilà noonu la demee dañ ko jël comme yeneen combat yi rek mais daa ute rek waaw maa ngi dégg si ay kàllaama gaa naan xama Alliance Birame waaw ñun soxla ñu Alliance Birame ñun jaaro Birame lañ soxla parce que mbër du takk alliance baaraam yi daa dijj waaw ay aqiqa lay takk ay jaaro Birame aqiqa Birame mais ay Alliance Birame jotuñu waaw ñun kooku duñ ko takk yow bégaay koo xam ne côté mobilisation day pare day xaay ba pare doo ko ñor comprendre nga boo ñëwee suñu génn bàyyi yaay yow billaay liy géey génne lu bari parce que Serigne Bamba bu nee suba la lamb ji rek mooy loolu yoo xam nga open presse boo ñëwee day wàcc mbooloo boobu rek bu demee stade xam nga ne mooy loolu open presse samedi la na si woo Baye Fall yëpp di woo kulluxum nag ci Serigne Touba Baye Daaru yëpp gars yi ñëpp jàpp si xam ne boobi avenir la champion la parcelle la dëkk yaa am gën a xam Alliance Birame nag lu ñu koy wax bëriwul de ne ko borom Kapsin Zambala bi moo aaye ba gars yi mooy baana bi Arrivé Congo cinéma de Paris Alliance Birame bégaay da lay pëdëxal la bàyyi yow mabal la ci mbojum pulaar bi boole ak borom Johnson bi waaw kookoy borom Alliance bële Alliance Birame ne ko ñun bégaay toppuñu ko de xam nga koy toppan saa mu réer la gars yi naan ay nii la aw nangam ñun bégaay rek lañ gis moom rek lañ xool te koy gis di ko xool mënu laa réer toppuñu kenn xooluñu kenn bégaay rek lañ gis ma gis wala yow doo gis doo xool ñun bégaay rek lañ gis moom rek lañ xool noonu la demee yow tus baana bi waaw mafia du bu ndaw bi ay tout temps nga ko topp ay moomen kese barki Serigne Bamba bilaay yow ñun tàppatuñu loolu waaw ku dem ba gisatoo bégaay mënatoo xool bégaay ñuy ut la jox la bant ngay lamb te boo lambee da nga koy daj ku gumba rek sa yaay juraat comme ni ko gars yi waxee noonu la demee yow